Ken munul joku bari mbok adiedit cheytane waxul deug ben yon lolu deug la li la yalla dogal demal to mo yow demal to yek naani dañ may gisen xol bon ye kon ñu ngi dé mba ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé mba ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé mba ñu ngi dé dé dañu bayyi joy ñu ngi ré buñuy nalaw boy buñu yé xel mu dal nipu julli gé xalé nga démal fo mayal mag ñi nos ku bërëng bari ko bi what's the fucking noise négu gorbe yégal gaz bi mo ngi wacc dakk bind gën leen dégg yalla gën leen dégg koccu dañu ré rek dëkk bi yëngu ñu saraké sa ko soccu ara déjà ben lañ pièce ak bié té mère ku ñu bañ li lay ray ray ku bañ sé rër bak sé ñëwaat na président bi day piki ruat rétan sax moma gëndal sen ñangalu liru ja ken mënul joku bari mbok adiedit cheytane waxul dëgg ben yoon lolu deug la li la yalla dogal demal to mo yow demal to yek naani dañ may gisen xol li bon ye kon ñu ngi dé mba ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé mba ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé ñu ngi dé sama noor ñu ngi dé mba ñu ngi dé kuy xalam di ci jaay kuy xalam di ci jaay barka ba yaay borom bo xamul na nga man bo xamul na nga manu bo mënul na nga ba Senegal mo ngem kan mo samb ndënd xana mbeur mi dafa rek sori mo way te nga deg bul ma ñotti lek ma ni fekk nga ma rek ñangal bi lay tité le fixé le xol ma fitna bi dik na fokk kinési aji mo ciob bi del bisu zizu ñi sisu ma kidnappé seni xol yi ma tay da ngeen a baax rek ma nek da ngeen a baax da ngeen a baax rek ma nek mo yeen a baax What? Ni baña ba ñu ngi dé. Sama noor ñu ngi dé. Ñu ngi dé. Sama noor ñu ngi dé. Mba ñu ngi dé. Sama noor ñu ngi dé. Ñu ngi dé. Sama noor ñu ngi dé. Mba ñu ngi dé. Sénégal mani dispensé ci loxoy golo. Bu xat wo pé da fay dé. Wu dispensé ci loxoy golo. Bu xat wo pé da fay dé. Wu dispensé ci loxoy golo. Bu xat wo pé da fay dé. Wu dispensé ci loxoy golo bu xañ wo pé da fay dé